bu xamadi ëlëk moy nek mag mu yaraliku xalé mom day xamadi mais mag mom day yaraliku té li xew légui jamono ji ay mag ñu yaraliku nga gis mag ño xamné lu leen neex lañu wax lu leen neex lañu def koku nak bokay def ci sa biir yi goné ci biir yi goné do am cër bi nga wara am motax mag ñu bari pet nañ seenu cër parce que dignité ak personnalité biñu warona dégager ci xalé mi ak rigueur bu mat seuk mo amut motax xalé yi fu leen neex dem lu leen neex wax lu leen neex lañu def parce que yoro ba pare it xamuloko motax ngay gis xalé bu ndaw yoro portable laqatu di siram tuba bi si aw xalé bu ndaw defut ci bopam ludul tek ci tiak mbakal tubem dereet karaw di gañ gañ e lol do aduna aduna rombu na fi aduna nekotul fi même ñi ko doon def ba teulatul ko kon bokku na ci jikko yi gëna graw moy yaq ak mbokk moy tassare ak mbokk fami yu warona and legi dun and legi andadu bejjeru nak lañu and manam lero te dun laale lan moko waral kenn ku ne legi da ngay moytu sa morom legi ki la wara xamal dotu la xamal ndax bu la xamalé ëlëk wéjala entre nous bi legi day muju nek entre tout waye nak imam shafi'i dam lu waxon nana idha almar'u afsa sirruhu bi lisanihi wa lam 'alayhi ghayruhu fa huwa ahmaq wa idha daqa sadrul matadrul mar'i 'an katmi sirrihi as-sadru alladhi yastawdi'uhu adiq nena cham si bu fekke dafa netali manam ay waxam moromam mu genn ci ay gimignam wala pesu ñaari tuñam mu netali ko moromam ëlëk jot mu deg ko feren nena bu mu tumal wa jaka netali na tumal bopam nena mom ci bopam mo dof ndax wax ji bam genné ci gimignam la xamné entre nous bobu dana muju nek entre tout bu xasse genn ci gimign rek boko diggé fenen bu li yedd kaka netali yeddal sa bop parce que ya netali say wax néna ko fi gis amna ci xolam ak xalam problème yo xamné ci doy na ko seuk bañi wut mom fum ko joxé ji yow nga jiw jox ko sa bop bu ngay xatal mu ngay genn parce que na le di mom diw mu lu ko ñak jik diw timin ni diw munu ko ñaké li mom fokk mu partage ko su ko dañé muy partager wu rek légui ku dégg wo ji envoyé ko sa morom légui sétantal sé yon niku ci pourtant islam da la ségglo li ni jangal journaliste yi loolu la islam jangal en tant que nit doomu adama islam dané la bu information ñëwé bala nga ko jallalé jallé wu lawul sax na nanka chambar ba xam li luñ wara jallal la wara luñ wara jallal lu deggul wala lu deggut ndax bu fekke chambaru len ko ba pare dégancer ko joxe ko reccu dalay dikkel moto amna ko ne won majalis xaw gi señ bi téré groupe whatsapp bi ci la bok ay groupe top kat santa do kaso bop bobal
yaangi problème yu la yalla djegalagul fexel mu djegal lako ñata problème nga am ñi ëpp ci réew mi dina xey di dox li ëpp ci réew manam gagn fay lañu dund gagn fay manam dañu xey di manam di takale dépasse ba paré ngi wa réew mi ñu ëpp jox lu kan lan mako waral muy ñak xarab ak ñakup sétlu lo tax borom téré yi dañi netali ñenti abdallah ñenti abdallah ben goor da am ben soxna waye dom jum am rek abdallah la koy tuddé abdallah ba ñenti abdallah am ñenti abdallah muy borom barké lol febar dab ko mu fa wara fa bind letter dañi abdallah mi day dondo abdallah mi day don abdallah mi day don ñi xalé yo xamné si ñu am xam xam lan way kenn yewul moy li xewle rew mi ñepp xam way ñu tuté ci nit légui bi seen papa fato ñu déggu ñé ñom ñu wérante ci lolu dañ né ban abdallah lay wax amu ben wañ la abdallah ban abdallah don ñu né amna bour bu nek ci dëkk bi ndendal baram xam xam la bu ñu démé da nañu atté bu ñu démé da nañu atté abdallah ñom ñent abdallah yépp jël seen bagage da né nañ dem séti bour ba nan dem seti bour abdallah ñom ñent abdallah ñi and di dem di seti bour ba dem ba ci yoon wax dajé ben sam bo xamné si gilé mom de ko rëc samba ngi sonu lol di wër ay gilé mom ñu dajé ak waji ne ko ñak nga lol dé yow lay wër sambi ne len sama gilém da rëc ñu commencé sa commentaire moy di xew wara dem lay ko ñu dem li jëm seen problème ñu nek ki nank sa gilém gi gën bi da dag waji ne ko lol dé deug la ki nak sa gilém gëré ñatt tank la yor waaj ne ko batay lool deug la keneen ko ne ko sa gilém gi genn bi da maam da rëcc waaj ne ko lool deug la ñom ñen ñep kenn ko ne am lu mo kenn ki ne ko sa ben sa gilém ben pat bëd la manam ben bëd be gis ba ca dess gisul waaj ne leen kon jox leen ma sama gilém wax wala ngeen waxum fu nek ñu ne ko gis ñu ko waaj ne leen lool mo duma na nek déjà commencé na no tardé leg waaj ne len da ngeen ma jox sen gilem wala ma yobul len ci yoon ñu and ak mom dem ca bour ba dañ ne bour bi ñun kat da no amone problème ñun sun papa da faatu te wuxut lu leer ñent abdallah lan mu ne diiw day doon diiw day doon diiw du doon te ñent lan te ñun ñepp abdallah la tuddu waye ki da no dajje ak mom ci yoon wi mu ne gilem mom da reer ñu ne ko gilem nga nangam mo ci nek wax ko sikki ye nek ci gilem yeb mu laaj ñu gilem nga ñu ne ko gisunu ko legi mu neñu xamna fu gilem mom nek bur bi laaj waaji non la deme waaji ne ko waw mu ne ko lutax yow nga ne gilem gi genn bi da kët mu ne ko dama gis ne gilem gi nafara yimi nafara yépp manam day dank lor wacc suuf te gilem budé nafara manam da wara tass parce que dafara wi day lacc ci gen bi tass ko parce que da ndjol bala mo lal sous gen degay teul mu tass mu gis ne dafa wacc direct xam ko am sétlu la ni la mag ni dan sétlo sen dom bu gor bi bu jigen bi bu commencé indi jikko yo xamné ci xamu ko ci fami bi ñu tégat ko
ki ci dess dan ne gilem gi lutax ñu ne ko lutax yow nga ne gilem ben beub bi do nga gis mu ne ko dama selu ci yoon wi gilem amna lu gën ñax mu gëna bëgg ci yoon wi waye dama gis ni gilem gi da fay bayyi di lekke benen côté bi ma xamne benen beut baxon da na gis lim gëna bëgg te mom lay lek ñu ne ko batay wax nga deug gis nga seen ka ci dess dan ne gilem gi dafa recc li tax muy recc moy distance bi mi daw day daw ba ci yag mu taxo lek tout même face bu recc non lay daw ba ci yag mu taxo lek tout dawat alir bari taxawat ci lolou ci la xamé na da recc ñu ko wax nga deug kon li am solo ci lolou moy ñu xolaat jikko yi defaraat jikko yi jëm ci yar njabot gi rawat na yar islam nanu fexé ba njabot gi ñu xamal leen ne jëw baxut yalla da kay téré te ko bayiwul safara nga jëm fexé ban xamna njabot jëw rambaaj ku ko bayiwut safara nga jëm fexé ba xamne wax lu du deug yi ku ka bayiwul safara nga jëm fexé ban xamné ñaalo yit ku ka bayiwul bo dé safara nga jëm yi yépp ko bayiwul bo dé safara nga jëm kon jikko yu bon yoy nga xamné ci islam dafa ñëwon pour réparer ko ginnaw ban ci joté war nan ko mëna té bu baaxa baaxa baax bañ ko bayyi mu dem ba ci ñun serigne bi nga xamné ci mom lañu yalla bolel tiaxanut daray tiaxan nekul ci mom te kenn musuko yapp muy cheikhuna ahmad al kabir cheikhuna ahmad al kabir amul ci nitu yalla yi ku ko massa xeb kon bo bokke ci mom wala nga bok ci keureum waro def lu lay xébé waro xébu waro defit lo xamné ci buñ ko déggé dañ nan talibé diiw la même yi xaw alhamdoulillah kenn déggu lañ ci sagante bek xassante bek ñak sutra gi ram do ci dégg talibé kët parce que cheikhuna ahmad al kabir ala lu yalla la alalu yalla nak yalla du bayyi ñu kay fowé alalu yalla nekkut lu ñuy fowé légui nak li xew moy ñakku talibé ba tax lu la neex nit ñu bari ñi ngi faaw xam ngeen lu leen di faat moy rawhan yi nekk ci doomu adamay parce que doom adam bu ne amna rawhan bu mi andam bu fekke rawhan da bari dole nga togn ko lolay dal sa kaw su ko defé ñaan la diwale upp bop té talibé cheikh ahmad kabir wala njabotam gi da no bok ci ñooñu ñu am karangé motax kenn wuru ci fo kenn wuru ci fo comme que néna boy xex wala ngay xulo may japp ci tank bi dekk ben ba koku woro fo woro fonu woro togn woro duggulu sa yon nikku woro waxit lo xamul mbokki ñu bari ci nit ñi li len tardel moy ñaka jox warma lu yalla warmal wa may ya'sim hurumat allah fa huwa khairun lahu ku warmal lu yalla warmal lolou mo gën ci yow ku ko defit ku def saban bay la la ci fekk ya ko xam legui nak xalé yi xametul day kromp buntu juma yi sonu bon duggu ci keur serigne sonu bon mu fess del ak yeneeni talibi yo xamne si gisoleen ñu bari ñi nga ñak am jom sen regal yi du arrêté di continuer ñi buñ seyé
day touru ñi di am bop yi metti liko waral lepp moy dugg ci bërepp bo xamne si bu yalla waramal la te samonté warma yoy kon bërepp yi nga xamne si yalla da leena waramal ak nit ñi nga xamne si yalla da leena waramal lu jamono téré di buñ ko dé ñaka kersa wala ñukay dédal yow bu ca bok ndax ben françois dañ won ab dekk bo fa duggé bëgg yaq dekk ba da ngay yaq ñent ya da ngay yaq ñent bokku na ci ña amon valeur ngay fexé ñu ñam ak yépp ñu yam ak ñu yam ak ñépp té alcorane dañ la annas mukhtalifun nit ñi dañu wuté yalla yamalé wu bo bëggé ñépp yam rek da ngay son néna ñoñu da ngay fexé bo duggé ci dekk nga éliminer len mo waral ngay gis ñuy saga serigne ci yaangi deg di meune mi ci jangale kat yi borom dara ñu len di wacce li moko waral bi ci top moy borom xam xam yi da ngay fexé ba ñi ni jox xam xam doot ñu len nawlo luñ xey wax nit ñi xey wedd da ngay ni fexé ba xif lo nit ñi ba nit ñi nek legi jaamu katu xaaliss moy fexé ba to de semence bi yokku nit ñi xif ñepp dootu ñu am jottu yalla di len passé lañuy fièvre dekk ci hôpital yi yok seenu dundu ba paré xeymi touti ni la borom xam xam yi nga xam ñoo ñu supérieur té Afrique motax senum jang la ne jang seni garaba len di fajj ñoo ñi fajj seni auto mom la ne wax waaw bekkal ëlëk muy soppé xuma kan ñay soppé ko parce que bu loolu amu du ñu mëna té ba paré africain bi nangul loolu parce que xamagul mom may kan lo tax mag ñi bu la daan yar dan la yalwan lo gogu ñu la yalana moy nga laaji sa bop nga wëri sa bop mo waral ngay jël sa pot nga jël sa pot di wër dekk bi di laaj loolu ngay laaj moy man la kan exposé wu dal di reconnaître sa ñak xam sa toroxlu sa doye di ci kanamu yalla sun borom bi subhanahu wa ta'ala ki lay jox tabal ko ci pot bi ne la li nga ki lay sarax ni lay def do ki saraxé do saraxé lu bari tout les day def ni ça veut dire que li nga ni la mag ni dal tarbiyo moy ngey wër di lacc yow la kan yow la doomu adam bi nga xane ci yalla la bind da nga am borom sa yow nu réussir lenn rek la muy jaamu yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala lo tax wa makka yalla da len ko téla wax ñu gaw ci ñu ko paré ci ñu gaw genn yalla lim wax wa makka deelen wa makka dono japonne commerce do moy abdou top khalis rek di dem ci ever ak manam eté yalla ne len li kessé nek fi amna lenen lo xamné bo len ko exploiter li ngeen bëgg da len fekk ci li ilaf quraish ilafihim rihlata sitaa'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt exploiter le nek bi moy jamu len borom nek bi moy kaaba bi ay million million lay duggal bir mak te ban ka jamu ay petrol genn dekk ba dun bay te lepp ku bay fa nga yob kon nak yeen wa war ak lima len wax fal ya'budu rabb hadha bayt li nek ci dekk bi ngeen fexa ko exploiter ñu baxa ngi ci dekk bi ñu yalla russa ngi ci dekk bi ñu am warma ngi ci dekk bi ñu am sutura ngi ci dekk bi pour nga mëna jariñu nak da ngay def ñi ngay def alcorane jang lepp pour jariñu ci dug yalla yi boko deful mëno jariñu parce que ki lay defar ak ki lay yaq bokku ñu amna ño xamni ci ay defar kat la am ño xay ay fad kat la du garaw kon mbokk yi ñogi tub bu baax
té djéggelu té di len di balu haqq té di len di balu haqq di wax né kaddu yi bu djubé ci yalla sunu borom bi subhanahu wa ta'ala la bu dëngé yit ci sunu gatt alli wala ak sunu ñak xam ak sunu bëri wax waye ñoo ngi tubbu baaxa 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 lepp lu fi ndariñ yalla naka yalla soppi aw yiw boole ñuko ñun ñepp bi jahi sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam yalla nañu yalla musal dekk beeg rew mi comme nim musale won yenen yalla ibrahim ci safara sa yalla nañu yalla genné ci mbollem njaqare ak tis ak khat khat comme nim ko genné won yenen yalla yunus ci jeunba yalla nañu yalla musal ci non ak pexey non ak lepp lum ëmbu comme nim musale won Musa ca nonam ya labal len ci geej yalla ne yalla guddal sunu fan comme fan yenen yalla nur alayhi salatu wassalam musal ñi ci febar ak tawat comme nim musale won yenen yalla nur ca febaram bu torba kon lepp lu ñu wax wala lu ñu jëf yalla na doon yalla kesse mbokki aduna da tere ñu bari wëratun ñu bari febar yi leen dal amana ñoy moy seenu sabab la maam togn nan kunu wërta togn wala muy merum yalla wala muy pexem do maadam lu ci man di am moy fatalikul yalla rek yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala fatalikula fekke da nga faju ba sonu muno wer dekkal say yalla say loxo delu wat ci yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala yalla fatalikula donte du fatte febar bo meuna am yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala indina safaram ci kaw suuf bo tele ci faju delul ci mom comme ko mo la bindon te ba ngay ñew taxo benn jangaro summe ko sangu set farata ba set wit delwat yalla sun borom bi subhanahu wa ta'ala joxat yalla sun borom bi subhanahu wa ta'ala sa bop yalla sun borom bi subhanahu wa ta'ala delno la sa bop ñu bari momatun sen bop bari ñak nañ sen bop te comprendre kon yalla nañ yalla defal jamm defal ñu tawfiq bi jahi sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam amin.